mu des beneen tomb bu ma bëgg ñu bàyyi ko xel di ko fàttali leen mbokk yi yore kurus boo ñëwee ci jàkk julli jot ñu liqaam rek nga sànni sa kurus tey ci tusbaar gi def nga ko jataay yi li muy jëriñ mooy boo fi bàyyi ko gàggante ko kurus kenn du ko sànni nga bàyyi ko xel per yi ngi ci yàlla mi ngi tudd ci per yi aala la boo jëfandikoo ci bunta bu iyaaka nasta'iinu ci lay génn kurus mi ngi génn ci bunta bu iyaaka nasta'iinu danañ ci ñëw doo ko sànni soo demee ba bëgg a julli lemal def sa poos boo jullee pare nga génn per yi liñ ci tudd yàlla per yi li ci julli ci yonent per yi liñ ci wax lu baax ci ay xeeti azkar mu taq ci per yi du ànd ak ñu liqaam julli rek nga sànni sa kurus kurus kenn du ko sànni ndax aala la boo xam ne dafay génnee ci bunta bu iyyaka nasta'iin